أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu téere maam Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu bi mu duppee Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. yaakaar naa tey moom suma juumul buñ ci jëlee benn dars rek téere bi dana war a mën a jeex insha allah. ñi ngi yemoon ci walil xajjaaji wa du'aliyi naqtun wa shaklun bil qiraani wa bil qatiini. ñu war a déparé ci xusaynun lil aadi wa huwa jawdun ladal ahbaabi yazri bil hatuuni. wa qad daxalu bi diinillahi fawjan wa afwaajan ala xazari alqufuuni. wa bil gazawaati wal aayaati jaa'u kama jaa'u min alwajhi almazuuni. wa naaba bihi albuduuri limuqtadiihi ilaahi jaaziyan xayra alquruuni. هم الخلفاء محتاز المعالي عدول حسن استخلاف الدين. حنان الله من نهج سوى ما قد انتهجوا ومن شر القرين. مدحنا المصطفى مزنا عجيبا ليغفر للغفور بيوم الدين. ويوم قمطرير زمهرير عبوس شره خفنا معيني. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. إلهي ربنا هب لي نجاة وأصلي والمشيخة والقتين. وأحبابي وذي الإحسان ربي إلينا مع جميع المسلمين. وألف ضعف الخلق ربي من الصلوات في البر المبين. سلام ضعف ذلك ألف ألف يعم الآل حينا بعد حين. wa inna nazma yakfi za tilabin fa nazmi xifzuhu xawzu sujuni. ok, nee na xusaynun lil aadi. xusaynun doj la moom yonent bi lil aadi ñeel noon yi. ay noonam mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi, fu leen yonent bi mës a fekk doj lay doon ci seen kaw. waaw, ashiddaau ala al kuffar waaye nag ruhamaa baynahum. xuseynun doj la lil aadi ñeel noon yi. gis nga xuseynu boobu di firi doj. ñun nag xuseynu moom xam naa xasan ak xuseynu rek lañ ci xamoon, waaye bii moom doj la. xuseynun huwa jabalun. waaw, xabarun li mubtada in maxzufin taqdiruhu huwa. dafa dagg mubtada ji, xabar la bu mu dagg mubtada ji, taqdir ji mooy huwa moom yonent bi. xuseynun doj la. xuseynu boo demee fi lisaanul arab nee na al xuseynu mooy al jabalul aali, mooy montagne bu kawe. waaw ñun day xuseynu moom wax dëgg yàlla xamuñu ci woon loolu, waaye Cheikh Alxaaji Malik moom fu luga nekk rek dana ko jéem a génnee ci kem kàttanam jàngale ko. kon nag xuseynu doj la lil aadi ñeel noon yi, waaye wa huwa moom jawdun aw tab la, niir la dal ahbaab bi fa soppeem yi mooy ñi ko gëm di ay saxaabaam. dafa mel ni aw taw ci seen kaw rek, dafa mel ni niir ndax baax gi mu baax ak lewet gi mu lewet. waaw, yasri boo xam ne dana xeeb moom taw ba bil hatuuni ci niir wuy dottiku. waaw, yasri dana xeeb bil hatuuni ci niir woo xam ni niir wuy dottiku la. xeeb na niir wuy dottiku. waaw, wa qad daxalu bi diinillahi fawjan wa afwaajan ala xazari alqufuuni. ñoom day wa qad daxalu dugg nañu bi diinillahi ci diina yàlla ji fawjan mbooloo wa afwaajan topp ay mbooloo. ñoom jëfëri ña ngay daw di dugg ci diine, mbooloo par mbooloo, groupe par groupe. lu tax? ala xazaril xufuuni, ngir ragal dee. waaw, xufuun mooy al mawt min jóge ci xafana yaqfinu ka jalasa yajlisu xufuunan ay maata. ngir ragal dee rek a tax ñu dugg ci diine. waaw, mu ni wa bil gazawaati wal ayaati jaa'u kama jaa'u min al wajhi al mazuni. wa bil gazawaati ngay wax wa jaa'u ngay wax dikk nañu ñoom yéefar yi dugg ci diine. ñu ci bëree bëri dugg nañ ci diine
bil gazawaati ci ay xare am na ñoo xam ne daf leen dafa xeex ak ñoom war fas xeex ak ñoom ñu soog a dugg ci diina parce que yàlla ko santoon moo ko ne woon jahidil kufaar wal munafiqin waghluz alayhim nee na waqad daxalu dugg nañu kon wa jaa'u dikk nañu bil gazawaati ci ay xare ci sababi xare wal ayaati ak ay sababi aaya alquran wala boog ay sababi kéemtaan am na ñoo xam ne def leen woon ay kéemtaan ñu wuyisi ko loolu moo tax ñu dugg ci diine xam ne kii ab yonent la ndax yonent bu ko yàlla yónnee rek dafa am ay mu'jizaat yu mu koy booleel yoo xam ne bu woowee ay nitam ñu lànk mu war leen mu'jiza yi mu nekk preuve boo xam ni dafay wane ne moom mi yàllaa ko yónnee kama jaa'u kam naka la ñu dikkee ñoom yéefar yooyu dugg ci diine minal wajhil mazuni ci anamuk leeraayu xarkanamam gu leer ga waaw ngir ci anamu xarkanamam gu leer ga moom sallallahu alayhi wa sallama moo tax ñoom ñu ñëw dugg ci diine am na ci ñoo xam ne xarkanam gu leer gi yonent bi xarkanamam leer moom lañ doon xëy di ko ñëw di ko seetaan fi suba ba ngoon leeraay boobu ak taar boobu moo tax ñu dugg ci diine baatu mazun bi fatxil mimi mubalagatun min mazun ar-rajulu ida adaa wajhuhu nit ki bu xarkanamam leeree ci la ñuy soog a wax mazun ar-rajulu dégg nga kon nag am na ci ñoo xam ni daf leen a wan aw yiw ñu dugg am na ci ñoo xam ne dafa xeex ak ñoom waxoon na ko ca téeram bële di abada buruxun muy wax naan wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara wa liman ajaabu naylu xayri marami mu ni wanaaba bihi lbuduuru li muqtadihi ilahi jaziyan xayra alquruni wanaaba wuutu na bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bihi baagi bi maana an la waaw baagi bi maana an la yor wuutu na ko albuduuru weer ya mooy sahabatul kiram ñi nga xam ne daf leen a jàppee comme ay weer nga foofu dafa def tasbihun baligh la def foofu waaw wanaa ba wuutu na bii ci yonent bi ay anhu albuduuru weer ya te mooy sahabatul kiram ñoo ko wuutu li muqtadihi ñeel aji roy ci moom waaye kon nag ilahi yow sama borom jaziyan yàlla na nga fay xayral quruni ngën ji maas yi gën ci maas yi te mooy jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam siècle bi Seydina Muhammad dund téeméeri at yooyu mooy siècle yi gën ci siècle al qurun jamu qarn la loolu moom maarufun ñëpp a ko xam kon nag ndax yonent moo ne woon xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum siècle yi gën ci siècle yi mooy sama qarn bi ma tollool topp ña ca topp ca kon nag siècle bi yonent bi doon dund ña ca doon dund ñoom ñoo gën ci nit ñi kon nag yow yàlla na nga fay ngën ji qarn ngën ji maas yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn xadis bu muy wax ni téeméeri at yu nekk suñu boroom subhanahu wa taala dana yónni koo xam ni ab waliyun mursal lay doon waaw parce que ni nabiyun mursal amee noonu la waliyun mursal amee wali woo xam ne yàllaa koy yónni ci nit ñi mu yeesalaat diine ji gis nga xadis boobu ñu bari dégguñu ko dañoo defe ni rek maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni téeméeri at yu ne suñu boroom dafay yónni benn mujaddid mu yeesal siècle boobu fekk déedéet yonent bi waxul loolu benn siècle bi mën na am ay mujaddid yu baree bari mën nañoo daje ci benn siècle mujaddid yu baree bari mën nañoo daje ci benn siècle mais lim la bëgg wax mooy amul benn siècle buy jàll ci àddina lu dul dana am mujaddid boo xam ni moom mooy yeesal siècle boobu waaw kon nag qurun mooy jamu qarnan humul xulafaau muxtaazul maali udulun xassanu istixlaafa diini hum ñoom saxaaba yi alxulafaau ñoom ñooy xulafaul arbaa waaw abubakrin omar osman aliyin muxtaazul maali ñoom ñooy laq ak kawe ñoom ñooy ji laq ak kawe muxtaazul maali gis nga foofu dafa laaf moo tax mu dagg nuun gi ala xasfi nuun lil idaafa ay muxtaazuuna la woon al maali comme dafa yóbbaale maali ji mu dagg nuun gi ni muxtaazul maali udul ñu maandu lañu ñoom saxaaba yooyu udul ñu maandu lañu xassanu rafetal nañu istixlaafa diini wuutal gi ñu wuutu yonent bi ci diinam ji waaw ñoom ñëpp maandu la borom misbaax ba doon wax wa ma sahabatul kiram wa afdalul xalqi jamian ahmadu salla alayhi llahu ni'ma sayyidu ba'dahu alxalilu fal mukallimu
waaw noonu mu ko toppee woon ba mu jeex dugg ci sahabatul kiram yi kon nag xanaanallahi min nahjin siwaama qad intahaju wa min charril qarini xanaanallahi maa ngi muslu ci yàlla xanaanallahi ay maazallahi gis nga foofu ñoo bokk kii rek ñoo bokk wëznu xanaana ak maaz ñoo tolloo bu ko neexoon mu ni maazallahi waaye luga bi la bëgg a jàngal mu ne xanaanallahi maa ngi muslu ci yàlla man Alaaji Malik min nahjin ci aw ngir mooy aw yoon siwaama lu dul yoon wa nga xam ni qadin tahaju ngiroo woon nañu ko bépp yoon woo xam ni saxaaba yi ngiroo wuñu woon yoon woowu jàppee wuñu woon yoon woowu muy seen yoon man Alaaji Malik maa ngi muslu ci yoon woowu kon man yoon yu may ñaan di sakku pour yàlla teg ma ca mooy yoon wi saxaaba yi jàppoon muy seen yoon yow yàlla nag mu musal ci yoon boobu wa min charril qarini ak ayu cheytaane bi nga xam ne moo lënkaloog doomu aadama ba du tàqalikoog moom ila yawmi diine baatu qarin dafa tolloog wasnu amir mooy as cheytaan al maqrun lil insani la yufariquhu abadan waaw ak ayu cheytaane mu ne kon nag madax naa tagg nañu tey al Mustafa yonent bi ku ñu tànn ka tagg nañ ko maznan aw tagg ajiban wu yéeme mu ni tey day tagg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggin wu yéeme waaw gis nga loolu Cheikh Alhaji Malik moom du faral di waxee noonu waaw waaye téere bi yéeme gi mu yéeme te ñi jàng alquran jàng luga buñ ci xuusee ba mu jeex danañu xam ni téere bi amul téere bu ko gën a yéeme moo tax mu ni tey tagg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maznan tagg aw tagg ajiban bu yéeme gis nga foofu maznan boobu masdar la waaye masdar du nekkul masdaru lafzi waaye masdaru maanawi la rek waaw dañu mel ne rek jalastu min baabi jalastu qu'udan bu ñu woon maddaxan rek mu nekk masdaru lafzi waaye maznan la wax te maddaxu ak mazn yëpp day firi tagg kon foofu masdar la mais masdaru maanawi la rek madax naa tagg nañu al Mustafa ku ñu tànn ka di yonent bi tagg nañ ko maznan aw tagg ajiban wu yéeme waaw lu tax mu daane xanaa li yaxfira lii ngir mu jéggal ma alxafuuru yàlla mi nga xam ne mooy jéggalaa kon bi yow mi diini ca bisu fay diine ba keroog bis ba yàllay fay diine ji waaw gis nga kon ndeysaan bis ba yàllay fay diine ji mu ne keroog ñu ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu li yaxfira lil xafuuru bi yow mi diini wa yawmun qamtarirun zamharirun abuusun charrahu xifna muayni wa yawmun bés la boo xam ni moom yomal xiyam lay wax de qamtarirun bi aji tar bis bu tar la qamtarir ay shadidun karihun yaqbidu al wujuha wal jibaha bis bu tar la bis bu ñu sib la maanaam bis bu jafe la waaw gis nga zamharirun bi aji tar ji seddaay sedd ba fa nekk dafa metti lool zamharir ay shadidul bard mais foofu mi ngi lay jàngal alquranul karim boo demee ci alquran suratul insan suñu borom indi na fa baatu qamtarir ñëw na fa baatu zamharir ñëw na fa inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira fa waqaahum allahu sarra dalika alyawm wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xayra muttakiina fiha ala al araiki laa yarawna fiha shamsan wala zamharira gis nga baatu qamtarir mooy bis boo xam ne dafa tar dafa metti dafa jafe zamharir mooy bis boo xam ni dafa sedd façon seddin woo xam ni kenn mës ko gis waaye abusun bis bu jafe la bis bu ñëkk la waaw bis bu dangereux la abus ay shadid xif naa ragal nañu charrahu aw ayam de muini ay yaa muini yow mi nga xam ne yow yaa may dimbali yow yàlla dafa dagg yaaw munaada ji muini ay yaa muini yow mi nga xam ne yow yaa may dimbali kon nag ilahi ilahi tawbatan qabla al manuni ilahi yow sama borom yaa ilahi yow sama borom yaa ilahi yow sama borom ilahi yow sama borom maa ngi lay ñaan tawbatan ak tuub maa ngi lay ñaan ay hëb lii tawbatan waaw dafa dagg da ko nasab ci xasaf fiil ji dafa xasaf fiil ji moo tax mu nasab ko mansuubun bi xasfin bi fiilin maxzufin ay hëb lii tawbatan may ma ak tuub yow yàlla qablal manuuni njëkk dee yow yàlla yàlla na nga ñu may
ñu tuub laata ñuy wuy ji sunu borom subhanahu wa taala. ilahi rabbana habli najatan wa asli wal mashiqati wal qatini. kon nag ilahi yow sama borom rabbana yow sunu borom habli may ma najatan ak mucc yow yàlla nag ma may ak mucc wa asli ak sama cosaan mooy ay wajuram wal mashiqati ak samay sëriñ ay sëriñam. mashiqatu jamu shaykh la shaykhun bi fi di sëriñ dinañ ko jamu ci mashiqa di ko jamu ci suyuuxun di ko jamu ci ashyaax samay sëriñ yi nga xam ne ñoo ma jàngal. wal qatini ak samay dëkkandoo ak samay am di jàmm. baatu qatin mooy alxadam wal xasamu wal atbaa dinañ ko firee alxadam mooy say surga dinañ ko firee alxasam njaboot dinañ ko firee al atbaa mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo la topp. kon kay góor gi dugal nañu géew. wal qatini ak sunuy njaboot. wa ahbaabi ak samay soppe ñi nga xam ne dañ maa sopp rek waaw. wa zil ihsaani ak boroomuk rafetal rabbi yow sama borom ilay naa jëm ci ñun ak képp koo xam ne rafetal na jëm ci ñun moo xam rafetal ga xissan wa maanan moo xam xayyan wa mayitan zahiran wa batinan képp ku rafetal jëm ci ñun rek ak nu mu mën a rafetal ga lu mu mën a doon rek yow yal na nga ko may ak tuub yal na nga ko may ak njëggal maa jamiil muslimini ànd ak mbooleem jullit yi. gis nga foofu maa jamiil muslimina la waroon a wax mu ni maa jamiil muslimini waaw ala xaddi wa qad jaawaztu xadda al arbaini te waxul xadda al arbaina maa jamiil muslimin wa alfu difi nee na junniy fulandi difil xalqi fulandik mindee fi laa wax rabbi yow sama borom min asalawaati ci ay salaatu fil barri yàlla nekk ca ku baax ga fii googu bi maanaa ala la yor ay ala al barri yàlla nekk ca ku baax ka di sayyidina Muhammad al mubiin kay aji leer ji ay mbir al mubiin kay aji bir doomu aadama yi ni ñu toll adadul xalaayiq du mbindeef sax waaye adad mooy lépp lu yàlla bind rek na mu toll adad ba sunu borom jël ko ful ko multiplier ko ëlbati ko multiplier waat ko xam nga loolu dana bari mu def ko ci ay salaatu sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. salaamin ak musal salaamin da ko ataf ca salaatu ja moo tax mu bi isqaatil atif dafa dagg maatufin bi xëyri waawin la dafa dagg waaw ji. salaamin ak musal bi fi zalika fulug loolu alfa alfin bi fi zalika fulug loolu maanaam loolu nga xam ne moom la ñu fuloon ci ay salaatu mu fulaat ko ci ay salaamu alfa alfin junni alf bu ko arab waxee rek nammatu ci junni waaye ay million la ci namm. million min as-salawaati wassalaami waaw baatu alfa alfin bu ko arab xasee wax rek ne nammatu ci ay junni waaye ay millions yi bari la ci namm. kon nag alfa alfin junni boo xam ne yaum dana matale al aala ay ñoñam xiinan muy diir bu yàgg baada xiinin gannaaw jamono ay zamanan baada zamanin bi maana abadan rek dégg nga wa inna nazma yakfi zaatu laabin fa nazmi xifzuhu xawzu suyuni wa inna nazma naka sama way wi yakfi dana doy zaatu laabin kuy boroomu sàkku képp kuy boroomu sàkku xam dara ci yonent bi wala ngay sàkku way yu neex wala ngay sàkku am dara ci sidna Muhammad way yi doy na la sëkk waaw. wa inna nazma naka way wi yakfi dana doy takat yakfi boo ko calculé mooy adadul abiyaat yi 120 bayti la yakfi boo ko calculé 120 la lay jox moo tolloog adadul abiyaat yi mu nekk une pierre sur deux coups xeer bu jëm ñaari picc waaw dégg nga yakfi yaa gi 10 la kaaf gi di 20 faa 80 la beneen yaa gi ci des di 10 boo ko boolee muy 120 bayti la. kon nag fa nazmi sama way yi xifzuhu mokkal ko xawzu sujuuni fajug aajo la laquk aajo la ku ko mokkal sa aajo faju de fa nazmi sama way yi man Alaaji Malik xifzuhu wattu ko mokkal ko xawzu sujuuni laquk aajo la fajug aajo la as sujuun jamu sajan la sajnu bi firi bi maana al agrad ay bëgg-bëgg képp ku am loo bëgg nee na boo jàngee téere bi ba mokkal ko sa aajo dana faju ci téere bi rek la ko waxee nag xilaas bi li muy rëy toll na ci junniy bayit ak juróom fukk ak juróom ñett waaye déggoo benn yoon mu wax ko ci téere bii daal la ni ñaar fukki bayit yi ak téeméeri bayit yi ak ñaar fukki yii mu def ci yonent bi muy façon wayin wu yéeme boo xam ni daf ko garanti ni képp ku ko mokkal sa aajo faju
kon nag dafa mel ni foofu la téere bi yem ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatix lima uxliqa والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين